ci loolu ba ok xarit yi nga xam ne yéen suivre seen bi di Savane TV ñu ngi leen di ñëw ak yéen tey ci campagne bi nga xam ne ubbi na depuis quelque temps ñu ngi candidat yi ñu ngi ci terrain bi di campagne waaye li ñu seetlu mooy daanaka benn candidat la ñu wax lañ mën a wax ne maanaam benn parti lañ mën a wax ne moo bëgg a figuré wu ci dëkk bi yëpp Sénégal gi yëpp gars yi ci bëri dañuy def ay porte à porte ak ñuy jaar ci mbedd mi ak seen ñaari oto wala ñetti oto wala boog oto yi ñu ëpp na ñi leen topp loolu la ñu seetlu parti bi di passé daal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko lañ gis ne moom toujours rek fu mu dem rek mbooloo mi day bëri muy def ay propos di def ay waxtaan yu am solo nga xam dafa am thème de campagne boo xam ne jàpp naa ne fii ba campagne bi jeex sax bu ko bàyyiwul woon fii ba campagne bi jeex dana jeex te li mu war a wax du jeex kon kooku yaakaar naa yàkkamtiwut campagne bi jeex wuute ñi nga xam daanaka buñ sañoon suba campagne bi jeex ndax ñu noppalu ndax ñi ngi dugg ci mbedd yi te daanaka amuñu lu ñu wax xanaa dañuy ay répondre automatique lañ bëgg a def seen bopp di def daanaka li Ousmane Sonko di wax la ñuy seetaan bu paree daal di xool li ñu koy war a tontu wax daal buñ xëyee su moom la ñuy def campagne xanaa loolu moom amuñu programme amuñu tem wala Ousmane Sonko waxul dëgg rek loolu la ñu campagne te loolu yaakaar naa ne matu programme kon sénégalais yi buñ gisee mbir mi ni mu def rek war nañu gis ne lii daanaka carte gi leer na fi ne nii ndax am na loo xam ni boo gisee ci njëlbéen gi rek da ngay xam fa muy mujj ndax yaakaar naa di campagne ba noppi yow amoo benn programme may wax bu dul di saaga nit ak ngay naan waxul dëgg ak loolu moom wax dëgg yàlla dafa nekk loo xam ne jëmul fenn beneen bi tamit ñu gisaale ne Déthié Fall mi ngi ànd ci convoi Sonko bi ñu ngi gis sax Sonko di ko xaw a tooñ ak yooyu loolu nag day wane ne jëmm ji dimension bi nga xam ne Sonko am na ko ba boo ànd ak moom nii nit ñi niñ lay jàppee maanaam sax xorom day dellusiwaat waaye dafa mel ne ba nekk di ko contre day mel da ngay xaw a ñàkk xorom ci bëti nit ñi léegi nag loolu li ko def nag mooy booy contre dara te tegoo ko ci dëgg loolu li ko waral lépp mooy ñàkk a teg li ngay def ci dëgg rek bu fekkoon sax ñi koy contre li ñuy wax ci dëgg lañ ko teg duñ mel noonu waaye nit koo xam ne da ngay def li ngay wax lépp yow mi ko wax yaay ñi nga xam ne du dëgg nga doog di ko génne loolu moo waral maanaam daanaka nit ñi tamit doo def noonu duñ la jàppee li ngay def duñ ko jàppee au sérieux loolu ci la politiciens yi bari doon victime ba fi ne nii nit ñaa ngi dañ ci ñoom te xamuñu ko daanaka élection yi ñëw rek ñu gën a deltu ginnaaw te loolu ba léegi ñoom amuñu ci am njàngat xanaa ko ne def la ñuy def rek di sos ak di wax loo xam ne du dëgg surtout nga dëgg te jëm joo xam ne ñëpp dañoo jàpp ne wala boog ñëpp ñi koy topp wala ñi ko topp ñëpp boog jàpp nañu kii ak njubam ak sincérité di wax dëgg ak di wax li nga xam ne ba ñu nëbbatu kenn di wax li nga xam ne mbir yi ni mu demee loolu la ko nit ñi toppee waaye du ëpp xaalis dara du ay oto yaakaar naa bu doon ay xaalis ba rek ko oto am na ñeneen ñu ko ëppale foofu te daanaka bu ñu wootee la fay teew du waat fukki nit kon nag loolu moom li am ni suñu borom dag fa wàccee ngir weccee def ab jàngat waa dëkk bi yëpp war a ci def ab jàngat ci nit ñi naka lañ war a compété pour nit ñi mën leen accepté loolu dafa jëre jàngat waaye am na ñoo xam ne ñoom seen xol moo leen di jiital ba loolu lépp duñ ko nangoo def ñoom seen biir kër ñoom seen biir bu ñu demee bu tëdd seen lal jël seen gëgënaay guddi gi ne selaw bu xoolee danañ xam ne kii kat jàmbaar la waaye duñ ko nangoo wax waaye bu ñu nee demee bay wax nag moom seen xol mooy ñëw ba dañuy iñaan seen iñaan mooy muur loolu ba duñ ko nangoo wax loolu yaakaar naa day sànq dong lay def nit waaye du ko indi benn njëriñ sànq la dong lay def waaye du indi benn njëriñ ba tax na nag nit moom bu amee loo xam ne dafa am rawatina li nga xam ne mooy dëkk bi ñu nekk benn peuple bu fekkee dafa décider benn affaire ba pare yow ay benn quelques minorités ñëw bëgg ko xajamante wax loolu day tax ñi nga xam ne ñoo yor kii bi majorité bi maanaam peuple bi nga xam ne ñoo voté woon ba nekk 54% ñooñu au moins sax seen wax yooyu mënut a tax ñu dellu ci la nga xam ne jàppoon nañ ko bii passé ay il y a de cela 6 mois su ko defee nag 32% yi ñuy wax wala 36% yi ñuy wax wala 32 la ñu waxoon yaakaar naa ne ñu moo wooteel kële moom la Amadou Ba am beneen pourcentage yi nga xam ne gars yi ñoo ko séddoo mais lépp lu ci mën a xew rek ñoom seen wax yooyu fi ne day tax la amoon ci 32% yi ñenn ci ñoom ñooy faax ñëwaat fii sax ci biir 54% yi bu ko defee ñu démarré ci élection yi pare dañuy gis ne maam taux bi dana rombaat 54% ci man ci li ma jàpp keroog may gis preuve du contraire loolu lépp nag boo gisee mu nar a am xëy na lépp li am ëllëg nag yàlla rek moo xam waaye li ñuy wax nii dañ koy teg ci yaakaar rek bu ko defee loolu nag bu ñu demee ba gis ne loolu mu am li koy mën nañoo wax ne li koy waral day doon seen làmmiñ yi nga xam ne moom lañ ubbi di wax joo xam ne wax ju ñaaw la wax ju rafetul ak di sos te ñëpp xam ne li ñuy wax nii maanaam dañ ko sos du dëgg loolu xam nga boo amee day daal di nekk loo xam ne maanaam wax ju rafet dafa gën fuuf di wax loo xam ne da nga koy sos wala boo dee wax tamit ngay wax loo xam ne maanaam wax ju rafet la nit ki nga xam ne moom la yàlla defal nit ñi di ko topp bu fekkoon tey yow bu fekkee même boo ànd ak moom tamit àndut ak moom tamit
maanu ci ay mbiram day gën foofu nga nekk di ko wax loo xam ne waroo ko wax ndax wax googu nga xam ne waroo ko wax di ko wax du tee nit ñi di ko topp te yow du tee nit ñi di ko topp te yow day wàññi sa doole kon ñoom dafa mel ne li am ba léegi nii defuñu ci yenn jàngat waaye dañoo jàpp ne rek lii lu hasard la nangam fekk dafa am réalité bu am moo xam ne moo sax ci dëkk bi fi ne nii jamono ji politiciens yi yeewu yëpp nag mooy ñi nga xam ne bi ñu demee ba def jàngat gis ne lii ñu ñoo toll foofu ñoo bëgg lii ñoom ñu ne nañ yëw ànd ak ñi nga xam ne ñoom la nit ñi fal te ñu gis ne ñu jub lañ te defar dëkk bi moo développé rek moo leen ñor yaakaar naa seeni discours boo ko mosaan dégg daa nga dégg ku ci mel Ousmane Sonko naan agriculture moo yor dëkk bi gis ngeen am na ba mu demee ci zone yooyu mu doon defee campagne bi am na fu mu waxee ne directeur général bu Sonacos nee na ko gerte gi buñ paree nañu bàyyi ñun ñu jënd li nga xam ne moom lañ soxla bu pare pour démarrer waat usine yi ndax usine bi nga ci mel bi nekk Sonacos bi nekk Casamance bi nekk Kaolack tamit nee na bientôt dana ubbi kon loolu yaakaar naa lu am solo la parce que Sonacos googu donc maanaam wér-gu-yaram donc dafa jar sax ñu koy toppatoo ndax wér-gu-yaram su ma bëggee li dama bëgg wax foofu mooy diw gi ñuy importé yu ci bëree bëri dama yàlla baal mais feebar yi nit ñi di am nii am na ci contribution boo xam def na ko ci ndax dañ koy def ci ay kii ba mu rafet waaye fekk ne diw gi nekk ci biir sell gi dafa des lool ndax am na ci yoo xam ne 20 litres yi am na ci yoo xam ne boo ko mosaan teg fenn boo fa tegal yàgg rek ñëw fekk mu way si diw original fi ne diw gi nga xam ne mu lañ jëlee na la ci gerte gi boo ko doon teg fii un an tamit du tax mu way ni melal la mel te ginnaaw gàncax gu ne dëkk bu ne gàncax gay sax seen suuf si mooy yor seen wér-gu-yaram loolu borom xam-xam yi ci wàllu plante yi ñoom dëggal nañ ko bu ko defee nag kon gerte gi nga xam ne dañ koy bay fii ci réew mi diw gi ci génne yaakaar naa moo gën ci nit ñi ñuy wuti ak diw goo xam ne maanaam kenn xamul fan lañ ko jëlee dañoo ñëw rek ñu ko imposé ak ay seen emballage yu rafet loolu rek lañ ci mën a apprécier mais biir produit mënoo ci apprécier dara bu ko defee nag ci biir waxaat na ne tamit baykat jeunesse bi nañ nangoo sóobu ci mbayum ferme yi nga xam ne day am noor ak nawet ñu ko waxee da nga gis xale yi dañoo apprécier loolu tàcc yu kawe nga xam ne ñoom seen yaakaar ci li mu leen waxoon ba léegi dañut xëy na yenn chroniqueurs yi nga xam ne ay mercenaires dañ ñoo fi nekk di bëgg gëm la nit ñi ne maanaam xale yi dañoo weddi Ousmane Sonko saa boo ko waxalee loo xam ne du dëgg rek moom day xaar ba nga wax ba pare mu jóg jëf liy contrôle li ngay wax te moom du la tontu sax ci ay wax waaye day jëf loo xam ne day weddi li nga xam ne moom nga wax ndax yaakaar naa fan yëpp ña nga nekk seen rajo yi naan nit ñi xale jeunesse bi dañ ko bàyyi dañ ko weddi bi mu wootee di Dakar Arena ba pare ne ku ñëw da ngay joxe dara ñu gis ne daa fees ba am ñoo xam ne mënuñoo dugg loolu rek dafa weddi seen wax jooju bi waxee ci wàllu mbay moomu foofu nag ci foofu mu doon campagne tamit xale yi dañ koo tàcc loolu mu ne leen am na fi benn àll boo xam ne dañoo defoon ay barbar tëj ko lu yàgg des na ko dindi joxe suuf si bu ko defee yéen ngeen dugg ci bàyyi xale yi ndax pare ngeen pour dara ju toll xale yi ne waaw loolu dafa nekk loo xam ne maanaam nit ki ci boppam dañ ko war Sénégal dañ ko amee njukkal daal ndax bari na ñu daan wax ci lu am njëriñ kenn du leen nangoo déglu moom bu ko waxee ne dañ ko déglu loolu rek dafa nekk atu boo xam ne Ousmane Sonko ak jeunesse bi rek dafa nekk benn atu boo xam ne nit ñëpp ko waroon apprécier mais dafa am àdduna bu ne nag jamono ju ne nag bu amee ñu indi mbir mu bees bëgg koo defar lu baax danaan am toujours ñuy taxaw di ko bëgg mu yàqu ndax boo xoolee histoire rek am na ci lépp lu ko fi mës a taxaw lu baax rek am na ay figure emblématique yu taxawoon te xam ne ba léegi seen tur ñi ngi siiw ndax yàq gën doon yàq moo tax ñu siiw na àdduna bu ñaar ñi ne fi ràññu ko bu baax kuy def lu baax ba ñëpp xam ko ak kuy def lu bon ba ñëpp xam ko ci misaal Firawna boo ko tuddee ñëpp danañ ko xam te nekk fi woon lu baax ñeneen ñi gaa yi baax yi tamit keneen koy tudd ñu xam ko ndax li mu fi nekk woon lu baax waaye ci histoire bépp nit ku fi mës a tax ñëw bëgg a taxawal lu baax dana am ñu taxaw ne la loolu du fi amee jéem laa gàllankoor te teguñu ko ci dëgg te dañ koy teg rek ci seen par exemple tey mbir mi amoon ñu nekk ñu amoon ci intérêt wala ñu ñàkk bëgg lu baax rek bi ne fii Sénégal nag li ci ëpp li tax ñu koy contre mooy li fi nekkoon dañ ci amoon intérêt ndax société boo xam ne ni dafa jéngoon di doxe benn côté moom moo fi amoon boo xam ne bu dara ñëwee ñenn ñi ñoo koy séddoon ci des toog di xoole suuf yi ak alal jéeg yëpp bu dee kii nag dafa woote ne dafa wax ne xale yi li ñu boole ak yéen li ñu boole ak yéen mooy société bu sus boo xam ne li nekk ci ressources yi nekk ci dëkk bi yëpp ak ressources yi dañ koy partager ñëpp jot ci moom loolu la discours bi mu daan wax yëpp lii nag ci français la ko daan wax ak yeneen moo tax moom ba léegi ci loolu lañ nekk ndax boo gisee képp koo xam ne yor nga fi loo xam ne jaarul ñi ngi taxaw pour delloosi ko bu dee ñi nga xam ne ay ministre lañ nga xam ne tribunal yi ñu yor mu leen àtte dañoo bëgg bu gañe assemblée nationale taxawal li ñuy wax haute cour de justice pour mën a lijjanti loolu kon yaakaar naa wote bi ñëpp dañ cee war a gën a farlu la ñu woote woon nañ jóge woon ci bee lu ko raw lu ñu war a jóge ci bii ndax ñoom liñ jóge woon li fekk ñu mën ko def nag il faut ngeen jox leen majorité
kon nag naa patriote yëpp gën a takku ak ku nekkul sax patriote moom mooy ku bëgg Sénégal rek nekkul ne bu nekkee patriote da ngay bokk ci parti bi dépassé waaye patriote mooy ku bëgg réew mi boo gisee nag programme bi nga xam ne ñoom moom la ñu rek nga gis ne moo gën ci réew mi nga ànd ci loolu mooy patriotisme kon ñu ngi koy ñaan ñëpp ñu gën a taxaw jox leen majorité 100% nañ am sax lu romb 150 bu ko defee ñi nga xam ne yàq rek moo leen tax a jóg daanaka bu ñu fi toogee ay ñett la ñu doon nga xam ne duñu mën a am sax groupe parlementaire loolu rek moo baax ci ñoom ndax ay yàqkat lañ kon mbokkee xarit ñu ngi leen jox dig daje ci bu beneen yoon ñu ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné tey partagé tey like vidéo yi jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm